ces soi-disant intellectuels là, Diop, di wax sur le franc CFA. Néna len, moytu len ces soi-disant intellectuels. Moytu len, réew mi ci gouté gumu nek ni ñom ñoko fa yobbu. Depuis 1960 ba légui, ño nek au pouvoir. Mais pour ça, Sénégal bu ko bëggé da koy djégaani. Si yaade buñu jullé sax, buñ ko bëggé dañuy dem Maroc, wala ñu dem ci dëkk Nar yi jëndiko. Ba légui ni mënu ñu am ndox buñu naan. Le Sénégal boy gas souti di am tienne moytu len ces soi-disant intellectuels là wax lañu mën ak napaté j'ai fait mes études bobo tak ay costume tak cravate soup moytu len français fadu dara luddul ki la ëmbël sa sankal ku ëmb sa sankal ëmb sa sutura lolu la français fa soxlawul ñuy def ay débat di noppé du dara luddul tay imaginer ñu dajalé won français fa bi fi nek yépp ci zone IMA bi né dañuy dem France jëndi ben TGV wala yi jëndi ben air train français dañ nan bëgguñu ko xam nga luñuy wax jox leen ñuko ressources naturelles jox leen ñuko phosphate jox leen ñuko zircon jox leen ñuko bauxite parce que France CFA bi amul ben valeur ajoutée baaxul kenn bëgg ko ñom ci seen bop tay bo leen ko dorona délo duñ ko soxla wuñu ko xel nangu ko amna lo xamni conscientieusement xel doomu adam waru ko nangu. You know, France n'est pas la garantie. France n'est pas la payer ses réserves. Di le printel sa xaliss di la ko jox tay yow tay bo jëlé fi 10 000 francs yobou ko France kasu ka fe sax mëno ko ci am tay bo jëlé 100 000 francs yobou ko France croissant sax mëno ko ci am nañ waxante deug tay bo yéré tay bo yéré par exemple xalissu da China, you know. Boko yobbe France amna ay guichet yo xamne mën nga ko fa wéccé mais kan mo sañu jël 100 000 francs français fa 100 000 francs francs CFA nan dako yobbe France pour wéccé koko amna lo xamni xel nangou ko bu len sen intellectuel yi nax dañ leni nap rek ya rien ya rien mais nak dafa and ak ay enjeu. Si tu touches la France CFA terrorisme mën na la attaquer. Si tu touches la France CFA comme ni ñi def Mali ko ëmb sa sankal ëmb sa sutura tay français yi nga commencé djelgati la sen intérêt yi tourner rek ci robinet bi mom mo daj Mali la fois passée zone IMA bi ñu tej seni banque centrale yi you know motax lepp dañ koy and ak avec intelligence ya xex aduna bi non la ko yalla bindé Sénégal bo bëggé développement di nga xex di nga dem wuti ay arme samp sa tank touro somi tak jaji vibré parce que aduna bi non la ko yalla bindé bo bëggé développement mané di nga xex mu neex wara mu nakari parce que français fa bi boko laalé intérêt ñoo ñey ngay laal dayi dal sa kaw bo bëggé ré négocier contrat pétrolier yé et gazier intérêt ñoo ñey ngay laal bu faté ñoo ñoo tal Congo hein bu koy jiñ tay Paul Kagame bu faté lolu ñoo ñoo ray xadda fi parce que dafa bëggol taxaw tek monnaie africaine un deuxièmement outal afrique satellite bopam bu faté lolou tay xadda fi bu amone dole vibrer sul ay tankam li dal ko duko dal préparer